mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. chers internautes yi ñuy safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ma leen wax nag balaa ngeen ne tam seetaan vidéo bi rek ñuy ñaanal ñetti patriotes yi mag yi nga xam si ne moom moo di kii ni di Cheikh Bara Ndiaye ak Ousmane Sonko ak ki nga xam moo di Pape Alé Niang ndax ñoom daal instant bi seen cas daal moo ngi gën a grave daal ginnaaw nag ba nu nekkee fa leen xam se moo di ca hôpital ginnaaw nag ba leen yóbboo nag fi nga xam se ne moom moo di hôpital greffe de la faim bi nga xam se nag moom lañ doon amal daal ñoom instant bi daal moo ngi métti ci ñoom trop nag maa ngi sàkku ci yéen nag ngeen ñaanal leen pour rek ñu mën a jug fa la nga xam fa la nekk ndax nekkuñu seen place ñu jàll nag wax nag ci ki nga xam se nag moom moo di kii nii di Cheikh Bara Ndiaye moom nag instant bi daal borom def gis daal ginnaaw daal mois de juin ban ko tëjee ba léegi daal moom instant bi daal greffe de la faim bi nga xam se moom la doon amal daal instant bi daal daka dem rek ba sonal ko trop nag moom ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag moom ba muy naqarloo jàpp yi nga xam si nag jàpp nañ ko tëj ko si kaso bi moom daal Cheikh Bara Ndiaye sax ay temps déggoon nañ ne libéré nañ ko tey tam xarit gi mais daal loolu nekkul lu wér daal ginnaaw nag Cheikh Bara Ndiaye greffe de la faim boobu tamit Ousmane Sonko woote waatoon ko moom mu del si waatoon ba tax na instant bi mu nekk nag réanimation kii nii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu koy ñaan nag yàlla na ko yàlla yëkkati fee mu tëdd ndax nekkul palaasam moom daal li ko yitteel lenn kese la mooy Sénégal baax comme ay sëriñ yoo xamante ne si ne naal dañuy wax rek ci actualité Sénégal mu nekk nag fi nga xam se moo di ci Walfadjri di fa chronique moom nag Cheikh Bara Ndiaye borom def gis daal ñëpp xam na ne daal wax lu baax rek la xam ñu jàllaat ci beneen nag ki nga xam moo di pro nekk nag nday di mbill gi moom ki nga xam moo di Ousmane Sonko moom nag instant bi daal greffe de la faim bi nga xam si nag amal na ko instant bi daal daka juyal nag ak jëye yoo xamante ne si nag instant bi xamul sax nan la koy liyee ndax daal am na sax ñu bari ñu koy ñaan daal na ko greffe de la faim bi ngir yàlla rek bàyyi ko ta nga lekk ta nga naan ndax patriote yi ci bari nag duñu ko yërëm ndeysaan bu fekkee ne nag patriote yi yéen laa laaj question bi Ousmane Sonko mi nga xam moo nekk ca prison ba nag di xeex continuer xeex bi yéen ngeen nekk ci biti di lekk ka naan di dund def lu leen neex moom ngeen bàyyi ko noonu rek muy xeex bi noonu rek di greffe de la faim yéen ngeen bañ a xeex di lekk ka naan di dox seeni soxal te moom nag mu bàyyi ay soxalam yëpp rek pour rek ñëw leen dimbali mais yéen daal instant bi daal gisoo rek benn patriote ñu ci bari duñ ci réagir dara day toog rek di ko seetaan wax na rek Sénégal nag neexut dimbali mu mel na nag xeex bi dem ci guddi sax xam ne ay tuuti jàmmaarloo yu commencé woon na am ci diggante Ndakaaru Njaay mooy Kër Massar la ñu xamal daal ñu jàllaat ci beneen mbirum Pape Alé Niang tamit moom ci moo ngi gën a garaaw moom nag ginnaaw nag moom bi mu nekkee fii nga xamante ne si ne nag moom moo di kaso ba ñu génnee woon ko am liberté provisoire moom nag kii nii di Pape Alé Niang njiital Dakar Matin bi nga xamante si nag moom moo ko yore moom nag greffe de la faim bi nga xam si nag Ousmane Sonko woote woon na ko te mu ñëw ci moom nag Pape Alé Niang nag instant bi tamit mu nga fële xam moo di ci hôpital ñu ci bari nag ñaa ngi lam-lame Pape Alé Niang instant bi fi mu nekk dafa doy waate dafa critique trop nag instant bi li ko dal mu mel ne nag ki nga xam si nag moom moo di patriote yu mag a mag yi buñ ci lim rek histoire Sénégal dañ ci limaale Pape Alé Niang Cheikh Bara Ndiaye ak ñoom Hannibal Djim ñoom ñëpp ndax daal dugg nañ ci xeex boo xamante ne si ne ak lu mu yàgg rek seen i jarbaat rek ñoom dinañ ñëw rek wax ko na bokkoon nañ ci xeex bi mu mel ne nag Pape Alé Niang moom daal ginnaaw rek ba nu ko tegee nigi si dimanche ki ban suba rek la ne at yóbbu juge ki xam moo di Ousmane Sonko moom nag Pape Alé Niang ñu teg ni ko loxo mu amal greffe de la faim bu métti ñu jàllaat ci beneen nag muy mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom ñaar ginnaaw nag seen bokk ko élection présidentielle 2024 nag dafa mel ne nag instant bi mu ngi commencé leer ñoom daal instant bi nag ginnaaw ba nu sàccee xaalisu askan wi Ousmane Sonko sàccaanul nag nekk fële impôt doyam nag 15 ans mosu fa laal dërëm mais daal ñi nga xam si ne sàcc xaalisu askan wi yëpp rek ñu ñëw daal leen i baal
baal leen nag ginnaaw nag ba nu sàccee xaalisu askan wi kon daal léegi képp koo xam si nag sàcc nga nag xanaa kon nag war na laa bàyyi rek ñu libéré la ginnaaw nag ñoom ba leen tuumaalee na danoo sàcc xaalisu askan wi léegi daal député yi mujj nañoo voté rek li nga xamante ne si na daal moom moo di li ni di code électoral bu 57 bi ginnaaw nag ñoom ba leen tuumalee na danoo sàcc xaalis ak góor yi nga xam si nag tëj na leen ci prison bi ñu tuumal leen na danoo sàcc ba pare nag ñoo ngi leen tëj daal ñoo xam sàcc ñu sàcc dañ leen a tuumal rek ba pare ñoo ngi tëdd ci kaso bi nag kenn waxul say mbir mais daal boo fi amee baat daal bëgg rek intérêt daal workat yi nga xam se nag ànd na ko Ousmane Sonko nag ñoom sàcc xaalisu askan bi ba pare nag ñëw nag bëgg rek bokkaat ci élection présidentielle yi 2024 ginnaaw nag ñoom nag élection 2019 yi bokkuñu woon élection 2024 yi ñu bëgg see égaata Ousmane Sonko mi nga xam se ne sàccul deful dara luubalul deful dara ci lu jub rek lay dox ñoom daal ñu bëgg na rek ne ñoom dañuy bokk rek Macky Sall nag moom nag instant bi am na lu ko doy trop si moom sax la ñu ñëw ak partem bi nga xam moo di Benno Bokk Yaakaar safala Benno Bokk Yaakaar moom nag ki nga xam moo di Macky Sall nag instant bi tànneefam ci li nga xam si ne moom moo di candidature am ci élection présidentielle 2024 mu mel ne nag instant bi daka 10 trop ndax daal ginnaaw nag keroog sax bi ñu amal seen réunion ñi nga xam si ñoo nekkoon candidat lu ëpp nag fukki candidat nag ci Benno Bokk Yaakaar nag ñëwoon nañ fa mais daal ki nga xam moo di Mansour Faye di goram bi moom nag ñëw rek bëgg samp candidat su Macky Sall nag daal doo ci dal yow doo samp candidat Mansour Faye tamit dal ci ki nga xam si ne nag moom moo di ki mu yaakaar ne rek moom moo di nekk candidat mu dal ci kawam toxab trop nag mu mel ne nag Macky Sall instant bi daal yaa ngi def loo mën rek pour écarter Ousmane Sonko mulum Juan Branco nag moom instant bi daal moo ngi commencé rek yëngal réewum Sénégal ginnaaw nag li nga xam moo di ay moroom avocat am nekk extérieur muy France ak Espagne ginnaaw nag moom Juan Branco sax biñ koy juge bi mu taxawee si juge bi ñu koy laaj moom li mu fesal lenn kese la muy nationalité Espagne la wane. Juan Branco nag instant bi nag moom li mu gis daal ci droit rek la nekk moom nag Juan Branco ñuy xamale daal dafa nangu tontu benn question leen la tontu mooy seule la lutte libère mu nekk na Juan Branco nekk ab patriote boo xam seen instant bi moo ngi ci xeex bi matal na ko sëkk nag. ak Juan Branco jóge fële xamoo ci réewum France ñu wax nag ci détenu politique yi nga xam se nag instant bi ñu ci bare nag da leen évacué ginnaaw nag ba xam moo di seen jiit lii di Ousmane Sonko nag woote woon lii ne des grèves de la faim moom daal instant bi détenu politique yi ci bare bari daal instant bi ñoo leen évacué urgence ginnaaw nag bon amalee nag ab grève de la faim boo xam se nag léegi ñu naanuñu mu nekk nag loo xam se nag doy na wax trop nag lu toll ak plus de 700 détenus politiques yoo xamante ne si daal bi ñoo ngi leen lii ba tax na rek instant bi ñu waxaat ci ki nga xam si nag moom moo di ñoom Hannibal Djim ñu ci bare bari daal ñoom Fall Fëral ñoom rek dal leen def mandat de dépôt kon nag ñu wax de daal seule la lutte rek libère kon nag patriote yëpp rek nan takk rek ju ko xam ne instant bi daal rek ñoo mën a libéré fi nga xam si ne moom moo di réewum Sénégal kenn rek mënu ko libéré ku dul ñun nan ko xam rek bu baax a baax. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis